ñu ngi leen di nuyu bu baax salaamaaleykum ñëwaat nañu ak yéen ci jàngat yi nga xam ne moom lañ daan faral def ci seen Rewmi Média tey ñu ñëw fas yéene jàngat benn point bu am solo mooy xam nga dañoo toll ci jamonoy wax mooy jamonoy élection jamonoy campagne ay campagne élection électorale rawatina élection présidentielle xam nga élection présidentielle dafa bokkut ak législative dafa bokkut ak locale. maanaam élection yi jongante njiitu réew moom dafa masa tàng ci Sénégal rawatina Afrique sax naa laay wax généralement buñ ci tollee nag jamonoy wax la jamonoy imposer sa bopp mu mel ni nag dafa am politique boo xam ne moom la ñu tàmmoon wala boog moom la ñu tàmbaloon ñun Sénégalais yi te politique boobu nekk politique bu xew yi mais malheureusement am na ci homme politique yoo xam ne ba léegi ñoom yëguñu ne politique boobu dafa xew yi mooy dëkkee nax Sénégalais yi di leen gëm looloo xam ne yow gëmoo ko. di leen jaay mbom ak yewu maanaam da ngay nekk ci li la neex di gundaandaat bu la neexee mën ngaa bokk ci système bi mën ngaa bokk ci ab gouvernement sax mbooleem bilan boo xamee ni gouvernement bi consommé na ko yow consommé nga ko ak ñoom yow yaay cœur du système mais da ngay dem ba benn instant bu fekkee nga xamante ni bëgg nga dara defaluñ la ko nga def benn mer gàddu rek génn boo génnee nag mel ni yow koo xamee ni mosoo bokk ci gouvernement mel ni koo xamee ni yow naka jekk ci askan wi nga mas a féete naka jekk askan wi nga mas a jooyal li tax may def jàngat boobu dafa am ñaar ñoo xam ne fan yi dañu génn muy Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye yéen ñëpp xamoon ngeen ko nekkoon na ministre ci jamonoy Macky Sall yor wàllu pétrole nekkoon na ministre intérieur yi Boun Abdallah Dionne xam ngeen ko moom Macky Sall yàgg nañ lool laata Macky Sall sax di nekk président de la République ñoom ñaar àndoon nañ Boun Abdallah Dionne daanaka nekk na premier ministre 5 ans élection 2019 yi passé fekk na moom moo doonoon premier ministre te yaakaar naa bu ma juum moo doonoon sax directeur campagne bu Macky Sall mais gannaaw bi nga xamante ne tey Macky Sall président Macky Sall wax na ni du dem ci ay élection ñu war a tànn candidat bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar wala APR ñoom ñu sampoon seen dënd wax ne dañoo bëgg a wuutu Macky Sall muy Aly Ngouille Ndiaye muy ki nga xamee ni moom mooy Boun Abdallah Dionne kenn tànn leen malheureusement laa war a xawma heureusement tànn Amadou Ba ñoom ñu mer ber seen langue bopp donte nga xam ne duñ dugg ci détails yi ndax politiciens yi dañu luus boo demee ñoom ñoo bokk seen combine ñoo bokk yëgoo ko baare yëgoo ne kii na jaar fii kii na jaar fii buñ demee deuxième tour ñun ñëpp ñu ànd loolu xam nañ ko ci politique mais loolu taxu ñoo jóg mais discours yi nga xam ne moom la ñuy tenir fan yi moom la ñuy jàngal Aly Ngouille Ndiaye dafa génn ci yaakaar naa cérémonie d'investiture bi nga xam ne moom la doon def jamono ji muy feeñal ni léegi bokk na candidat la wax ay propos yu yéeme dafa wax ne Sénégal dëkk la boo xam ne ñi ko jiite teguñ ko ci yoon dëkk la boo xam ne arrogance maanaam réewande dafay bari te maanaam waxul askan wi mais ñi ko jiite la wax ñi jiite réew mi dëkk la boo xamee ni maanaam jaay doole dafa bari corruption maanaam guerre dafay bari lim ba Aly Ngouille Ndiaye bi mu pare yow da ngay questionné mais Aly Ngouille Ndiaye mii mais Aly Ngouille Ndiaye mi ñu xamoon démb ak bërki démb mu ànd ak président Macky Sall wala Aly Ngouille Ndiaye dafa mel ni Ousmane Sonko mu ndaw kuy Sonko lu daal mais Aly Ngouille Ndiaye xanaa dafa fàtte ni moom bërki démboo Ndiaye la fi nekkoon premier ministre la fi nekkoon ministre intérieur ba fi nekkee ministre intérieur lu ne def na ko fi lu ne xanaa dafa fàtte ni suñu carte électeur yii ñu baree bu ñu wotewul 2019 Aly Ngouille Ndiaye bi moo leen ko xañ nga xam ne gis ni tey Aly Ngouille Ndiaye maanaam carte d'identité yi pour sénégalais bu ne am carte d'identité coûté nañu 50 milliards ci jamonoy Aly Ngouille Ndiaye yamuñ ci jot suñu carte d'identité jéggi siraat la woon ci jamonoy Aly Ngouille Ndiaye élection présidentielle 2019 ñëw ñu salfaañe carte bi ki waroon a voté Diourbel ñu ne ko demal Touba ki waroon a voté Touba ñu ne ko demal Mbacké léeg-léeg nga gis ku war a voté Dakar ñu ne ko demal Tamba ba pare nga gis ku war a voté nekk magum jëmu sonn ci ñu bind ci carte bi non votant maanaam yow mënoo voté te kat ñoo ko tey te teyaatoo ko nga gisoon ay carte électeurs yoo xamante ni tey carte yu bari dizaine vingtaine ay trentaine de carte d'électeur nga gis leen ci ay poubelle maanaam ci ay mbalit ñu sànni ko fa ci jamono yi Aly Ngouille Ndiaye bi la xewoon tey mu ñëw di ñu wax ni réew mi dafa bari injustice Aly Ngouille Ndiaye arrête-toi yow xanaa da ngay jàppee ay con
pareil que nu mu tuddati Boun Abdallah Dionne démb maa ngi koy seetaan fële faram-fàcce ci Pape Ngagne Ndiaye waaye daanaka discours bi nga xam ne moom lay tenir da ngay laajte ban Boun Abdallah Dionne laa gis man. yéen a ngi fàttaliku 2019 élection 2019 Boun Abdallah Dionne moo taxawoon ni candidat yi nar a bokk du faase limu baaraam juróom te candidat yi bi ñu ñëwee juróom lay doon. Boun Abdallah Dionne moo taxawoon wax fii daal ne danañ gagné 58% te élection yooyu 58% lañ ko gagné ak élection yi ne mu lëndamee woon. kon bu leen jàpp ne yéen a gën a yeewu sénégalais yi gis nga fi ngeen nekk ak fi sénégalais yi nekk maanaam comme